yow musulman nga ma bëggoon xam lan la islam seen diine wax ci Mariama mu sell mi. macha allah loolu ba ma ko laajee dama ciy sawar a tontu parce que ñun sayyidatuna Mariama dañ ko fonk loolu nag yàlla moo ñu ko digal yeneen moo ñu ko digal. alquran mu ngi wax ni wa iz qaalatil malaikatu ya Mariam inna allaha astafaaki wa tahharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin. malaaka yi ñoo ñëw ci suñu sayyidatuna Mariama ne ko yàlla moo la tànn. yàlla moo la laabal. ci lépp loo xam ne noonu ñu ngi la ko doon tuumaal ci wàllum jaaloo ak yi ñu demee yàlla setal na la ci wicc. ba pare yàlla yemul ci tànn la setal la waaye daf laa boole ci ñi gën ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci kaw suuf. dañoo gëm yonent yàlla Isa en tant que jullit boo nee jullit nga gëm yonent yàlla Muhammad weddi benn yonent ci yonent yi suñu jullite des na. ba pare dañoo gëm ni tam Isa ruhullahi la maanaam yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo tajliyaat ci boppam defar ci yonent yàlla Isa. léegi nag dañoo gëm ni jaamam yaayam nag dafa nekk jigéen joo xam ne dafa bokk ñun ci suñuy royuwaay moo tax duñ leen ko bàyyee ñun dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañuy digal suñu jigéen ñi pour ñu roy leen sayyidatuna Mariama ci jigéen ñooñu la bokk. loolu nag ay textes yi leer la ci alquran ak ay ahadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax kon dafay war ci jigéenu jullit waxuma la jigéenu catholique waaye ci jigéenu jullit nga jël sayyidatuna Mariama mu doon sa modèle comme ni ngay jëlee suñu yaa Aïsa sayyidatuna Fatima Khadija ñu nekk sa royuwaay ba ci jabaru Firawna di Asiya nga xam ne bu baax la woon dañoo bokk ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci kaw suuf. kon ci kaw loolu ñun dañoo fonk sayyidatuna Mariama dañ koo teg fu kawe ngir yàlla moo ko teg fu kawe. am na solo ñoo ko déggandoo jël Mariama comme modèle gis ngeen musulman yi nee nañ Mariama modèle la ci diine l'islam chrétiens yi aussi ne modèle la ci diine chrétien bi. alors donc ñu gërëm Seydina Alioune Bari ci leeral yi mu andi. vive le dialogue islamo-chrétien lii la ñu am te lii la ñuy bàkku muy le dialogue islamo-chrétien fii nii ci mim réew Sénégal.